ay lu ma ci xam mooy li gën a fës ci yéenekaay bu doon taw la gën a xiin ba yàgg na baykat yi nga xamante ni ñoo doon séntu taw baykat yooyu découragé nañ ba ku nekk dellu ci seen soxla loolu mooy li am ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci candidat bi nga xamante ni président Macky Sall war na ko tànn mu nekk mbër bu leen di teewal ci élection février 2024 yu ñu dëgmal xaar ba yàgg na lool gaa yaa ngay sëngeen mun nga wax sax bu doon wasin la négal matu ba yàgg na ba ñu àndaloon wasin ba ña nga mujjee daal di sëngeen ndax xaar bu yàgg ak mat bu yàgg président Macky Sall ba tey leetul firiwul moo tax mbir mi dañu ne dugguleet amoon na ci jamono président Abdou Diouf te gis nañ fa mbir ma mujjul am mbër daloon na président Abdoulaye Wade mujj gi mujjee tànn boppam ba mu mujjee jur pëcc xoogu metti ci réew mi ñu ne président Macky Sall gannaaw ndaje bi nga xamante ni ñii bokk ci cadre Benno Bokk Yaakaar ànd ak Mahmoud Saleh te ñu amuloon ko démb foofu ci siège Benno Bokk Yaakaar ca permanence ba ñuy waxtaan ngir dalal nit ñi bu président fësale candidaturam mu bañ a indi jiixi jaaxa ci ñoom ñi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moo tax ñu ne ginnaaw ndaje bi Mahmoud Saleh am ak cadre yi ñu ne président Macky Sall l'observateur yéen kaay ma ngay fësal nee na président Macky Sall dana dajeek ñëpp nga xamante ni bokk nañ ci coalition Benno Bokk Yaakaar waaye président Macky Sall nag dafay dajal waa conférence des leaders ngir waxtaan ak ñoom njëkk leen fësal candidat bi nga xamante ni moom la am yéene mu teewal ko ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ñu ne président daal ma ngay préparer base ba ndax conférence des leaders lay njëkk a fësal candidat am moo tax les échos yéene kaay fësal ne ñu fësaloon seen candidature bokk ci Benno Bokk Yaakaar bëri woon na lool ñooñu de mun na am président woo leen ca ndaje ba mun na leen bañ a woo tribune yéene kaay fësal nee na dañu préparé yat ba dina am ñoo xamante ni dana rëkk seen digg ñu ne ñan mu ne ñi nga xamante ni ay njiitu jëwriñ lañ woon bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar te sax jëwriñ ñi nga xamante ni dénkoo nañ leen ay responsabilité ca mbas ma soo moytuwul mbas ma mooy fëgg seen digg képp koo xamante ni président Macky Sall fësal na candidature am nga woote réunion wala nga woote fippo danañ fëgg sa ndigg moo tax Walfadjri yéene kaay ne fëgg ndigg mënta ñàkk ndax fippo mënut a ñàkk ndax ni ñu gisee mbir mi ñuy demee mbir mi dana am fippu l'observateur yéene kaay fësal nee na ki nga xamante ni daal moom fippul jooyul dóorul paasul mooy Youssou Ndour daal delloo na poste de responsabilité bi nga xamante ni président Macky Sall joxoon na ko mooy ministre conseil Youssou Ndour jël na yoonu boppam nee na dafay defaraat basam moo tax képp koo xamante ni bokk na ci fekkee ma ci boole nee nañ ko président Youssou Ndour ñu ngi lay encouragé ci jàmm ji nga xamante ni yaa ngi koy jëmbat ci réew mi te ñu ngi lay encouragé ñu ngi sa wet foo jëm daal ñu ànd ak yow ki jëmale président Macky Sall ba fësal li nga xamante ni daal moom mooy liggéeyam mooy Mountaga Sy di njiital port autonome bu Dakar nee na président Macky Sall ci fukki at ak ñaar yi mu def ci boppam réewum Sénégal nee na daal président Macky Sall ci dignité am ak caractère am ci la yóbbu Sénégal mu nekk 5 meilleurs élèves ci monde bi ci daal ci taux de croissance boo xamante ni daal bu yéeg la ba tey ci màggalu Touba jafe-jafe ki nga xamante ni moo yoroon communication màggal bu Touba di sëñ Abdou Ahad Gaynde Fatma ma ngay fësal problème yi nga xamante ni daal am na ca wàllu assainissement ak solution li quotidien daal di fësal nee na ku ne màggal Touba ne Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour moo tax daje naag Mamadou Mamour Diallo moom mi nga xamante ni mooy njiitu ONAS ñu xool naka la ñuy waajalee gàmmu gi ba problème mu inondation du nekk loo xamante ni dana jalgati gàmmu gi moo tax ndaje bi nga xamante ni am na démb ci ministre de la justice ak yenn rapport yu mag yi nekk fii ci réew mi Moundiaye Cissé G3D moom moo dox ndaje ba ñu ne Fou Malade moo nga woon ca ndaje ba ak Xuman ak Didier Awadi ak Gaston ngir ñu waxtaan yenn rapport yi nga xamante ni ñu ngi leen tëj ci kaso bi ku mel ni kaaw Karim Gueye Abdou Karim Gueye Xurum Xaa ak ki nga xamante ni mooy rapport bi di not dof ñu daje ki nga xamante ni mooy ministre de la justice ngir ñu mën leen a bàyyi moo tax bis
bis bi le jour di fësal nee na manifestation yi nga xamante ni daal amoon na fii ci diwaanu Sénégal nee na manifestation yi moom le quotidien nee na daal delloo na Sénégal ci taux de croissance bi nga xamante ni daal dellu na ba 3 ñu ne ci yàq yooyu nga xamante ni daal am na FMI fësal ne nee na daal lii de mun naa jël ay jafe-jafe moo tax manifestation bii nga xamante ni F24 amoon nañ yéene def ko ci samedi yi ñu jëm nee nañ daal manifestation boobu préfet bi Dakar nee na daal day salfaañe jàmmu réew mi moo tax daal na manifestation boobu arrêté na ko ki amati ndam moo tax bés bi le jour ak le quotidien yéenekaay ak GP yéenekaay ñu fësal nee nañ daal Moustapha Gueye la mooy concours alxuraan boobu doon amee ci diwaanu Arabie Saoudite moom moo jiitu ndam la daal moom moo ko jël moom moo jël ndam la ñu ngi koy xaar tey ji ci Ndakaar